asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Émission bu mag bi doorati na fii ci Ndindy 24 noonu lañ ciy ñaanalee xalifa général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou suñu borom guddal aw fanam yàggal ko lool suñu kanam ci mu ànd ko wér. noonu lañ ciy ñaanalee xalifa général kullu Baye Fall suñu borom guddal aw fanam yàggal ko lool suñu kanam ci mu ànd ko wér barkeb Cheikhul Khadim. noonu lañ ciy nuyoo tamit soxna Mbiye Ndiaye suñu xarit suñu soppe borom restaurant bu mag bi soxna Momi. nee naa la restaurant boobu lépp loo xamante ni bëgg nga ko muy ci wàllu ñam lu mu ci mën di doon rek boo fa yeggee incha allahu rabbi sa xol dana seddu bii moo xam nga sant Sam moo xam nga sant Cissé boo dawalee sa oto ba toll ak moom rek gaareel soxna Mbiye dana la defal lu baax Serigne Fallou Lam ñoo ngi lay siyaar di la nuyu bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu nañ leen di leen siyaar bu baax a baax bonjour bonsoir nuyu nañ ñëpp di Ndindy nuyu waa Touba waa Ndindy di nuyu waa seen café Touba Daaru Jaxate ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen café googu ñuy def ci am solo lool macha allah waaw borom café gu neex gi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. soxna maa ne ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Fata maa ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. waaw soxna maa ne kon mën naa ne Cissé bi ñu indi tey ñu ngi ko déparé ci xale yi nga xamante ni maanaam mën naa ne sax jéeg gi nga xamante ni dañuy am juróom-ñeenti weer taxaw yor seen doom muy tambaambal ñu taxaw nga mënuluñ ko dara ñoom loolu kan mooy responsable waajur yi la wala ñoom ñooy daw seen responsabilité bopp taxaw na jur doom ba pare daal na mënuloo ko dara soxna maa ne loolu dafa bari loolu ci dëkk bi te jaaxal na nit ñi loolu lan moo koy waral. li ko waral mooy doom boo ko juree te yaroo ko bi nga ko waree yar bàyyi ba mu nekkum ponkal manal boppam nga bëgg koo yar du sotti xale boo ko yoree bu la ko yàlla mayee ci bi muy nekk xale ci ngay commencé di ko yar di ko tere lu bari di ko xool bu defee lu mu war a def nga tere ko loolu duma ko bu subaa bala mu koo def dalay xool ba mu xam ba mu wóor la ne kii xam na ne lii muy def luñ koy tere la su demee ba nekk mag saa yoo ko nee bàyyil dina bàyyi waaye nag boo yoree xale bàyyi ko rek ci li ko neex di jaay bëgg doom doone ko baax na doone ko bon na du xam dara nag ndax xale moom moomin la rek xamul dara lu ci nekk rek dañ ko ciy def yow mi ko jur moom bu la neexee mën naa mel ni nga bëgg ci kàttanu yàlla waaye nag boo bàyyee di seetaan ba mu nekk ponkal mel na mu war a mel manal boppam nga bëgg ko bañ du sotti de. est-ce que nekkul tamit ne ci ñenn ñi ci responsable bi ci ñoom la parce que tamit da ngay gis koo xamante ni day am doomam taxaw bàyyi ko ci mbedd mi muy tambaambalu fu ko neex dugg fu ko neex lekk fu ko neex naane suñ la waxee yow nga taxaw daane carrément kii kën a mu mel ne kon nekkul ne est-ce que nekkul xale yi dañ leen war a jël delloo leen ci daara ji. waaw daara ji nag ba léegi ñi ngi def liñ war a def waaye doom bala nga kaa yóbbu ci daara ji da nga koy teg ci yoon ba pare doo ko mën a yóbbu ca daara ja bu ko defee da nga noppal ki koy jàngal noppal sa bopp waaye yor sa doom bayle ko ba mu të nga yóbbu ko ca daara ja nag léegi tey di yàq der yi ñu yor daara ji te fekk na ñoom lañ war a def rek la ñuy def ndegam yow mi yor sa doom benn képp ci sa kër ne mënuloo ko dara ba mu dégg ko est-ce que boo ko yóbboo ca daara ja tamit du borom daara ji nga bëgg a yàq deram rek. waaw loolu dëgg la bari na ci kon soxna maa ne dogguma la sëñ Lam maanaam ci ñenn ñi foofu lay dikkee ak yow fi ma tàmbalee maa ne rek lay dikkee ak yow maanaam jur sa doom ba pare taxaw yow par exemple yow góor nga te yow responsable nga borom kër nga te lii ma lay wax nii jumbul na mën na am yaa ngi koy dund jur sa doom ba pare taxaw ci kaw mu taxaw ci kaw mbedd yu baarewu taxaw daane carrément fii nga ko awloo du fa aw ba tax yow da ngay daal di jël say responsabilité bopp na mënuloo ko dara loolu sëñ Lam yow yaa ngi koy dund wala da nga koy gis ci société bi. waaw suñ bay loolu nag yàlla dogal na dundaguma ko ndax suñu borom mayaguma doom bu góor waaye nag gis naa ñoo xam ñu ngi koy dund ak seeni doom loolu nag li koy waral mooy sa doom boo ko juree ci anam yi nga ko war a jule boo ne koo defal mu def nga ne ko bàyyil mu bàyyi dafa am fu muy yem foo xam si ni fa lay commencé am fu muy yem doo bàyyi ba mu nekk magum jëm ni léegi nga bëgg koo teg ci yoon gis nga garab boo koy jëmbat faa nga boole ko bant bu ko téyee sinon rek dina jàdd loolu nag li koy waral mooy ci ndaw bi mu nekk ndaw nga ko mën a jubbanti mais mënoo bàyyi ba mu nekk mag nga bëgg koo jubbanti loolu mën a nekk ndax xale tey maam dëgg na dëgër bopp goo xam ne si ni tey koo ci bàyyee boppam rek dana def ne ko sudul noonu te parents yi léegi bu njëkk ni bàyyi daan sonne ci seen doom yi léegi sonneetuñ ko ndax ku ni sa doom bàyyil benn yoon mu bañ nga ni pare naa ci moom amaana sax nga ne ko génnal sama kër
te loolu mooy yàq société bi. gis nga doom boo ko juree mënuloo ko dara nga ne ko génnal sama kër yàq nga ko moom mboolem ku mën di àndal yàq nga ko. waaye soxna Mané dañuy dellu soit ci yow bu njëkk dañ daan gis maanaam xale da ngay am doom mu ne ci mbedd mi të wala muy def loo xamante ni naka sudul noonu la am sëñ mbay jóge fële fàqub yaram dóor ko ba muy bëgg a dee dara du ko ci fekk léegi nag jamono léegi yi kenn suñu tëta laal doom bi kenn boo fi laal doomam mu ñëw agsi la wala mu dem andi convocation di ko yur la moo tax kon yaakaar naa société bi ñi nga xamante ni ñi ngi ci mbedd mi pour régler leen du yomb du yomb ndax fi mu nekk nii bu njëkk daa nga sañ a gis gone mu def loo xam ne lu defuut la nga jàpp ko dóor bu waajuram génnee ana lay wax lan la lay wax jërëjëf ndax kii bu defee lu jubóodi nga fekk ko ci mbedd bi war nga koo duma comme ni nga koy defee sa doom wallaay la asim da la ci remercier waaye du la ci wax dara lu la naqari jamonoy léegi ñi nag boo fekkee doomi jàmbur ci mbedd mi yàllante woon nga fekk ko muy def loo xam ne ku ko gis dar sa gimiñ soo ko ŋaaŋee waxuma la nga dóor ko de waaye boo ko waxee yaayam danaan dafa bañ sama doom dafa bëgg a yàq sama doom loolu la lay daal di wax bu ko defee yow boo jógee ci loolu bu ëllëgee boo gisoon gone lu mu mën di def da nga koy romb rek jàll ndax boo ci duggee rek sa der dina ci yàqu te amaana la nga ci bëggoon du bokk ak yow liñ la ci waxal loolu moo tax léegi lu xale man di def da nga koy romb jàll rek waaye doona ko wow na doona ko tool est-ce que jotu tamit waajur yi jël seen responsabilité bopp ñoom daal di jël xale yi tënk leen ci benn yoon boo xamante ni ñoom danañ mën a jub daal nga xamante ni danañ mën a jaar fi ñu bëgg a jaar wala loolu lu jafe la léegi daal loolu du yomb Abdou Fatah xam nga lan mooy mën a nekk kenn ku nekk yaa jur sa doom ji yaa ko mën a yaral sa bopp nit ñi dañ daan jur seen doom yaral ko seen bopp kenn du ci amul yoon ba mel nañ bëgg soo yoree sa doom ji nga dem nekk ak moom ba nga xam ne war na la bëgg na laa të am nga am na ay xeet loolu la mag ñi daan def nga woo nijaayam jébbal ko mu yaral la ko ba mu ni nër moom amu ci benn soxla na jub rek ndax aw xeetam la bu yàqoo aw xeetam a yàqu moom la ñu xas léegi nag fi mu ne nii boo juróon sa doom ba mu nekk magum jëmm ci ñun jigéen ñi mu def lu defut baayam dóor ko baayam rek laa wax bu ko dóoree rek dina dégg lu ne buggumaa gisat buggut lu ma jur ak maanaam xeeti wax yu ñaaw yoo xam ne dooguma la soxna Mané est-ce que du loolu moo yàq xale ndax moo leen yàq fekkente ne xale dafa jubadi waajuram daal di koy fekk mu toog dóor ko yaayam mer ci loolu day daal di indi ak ndëngte waaw léegi loolooy waral ñoom ñuy fàq di dem looloo leen di may doole loolu noonu moo leen may fit ba tax ñeme nañ lépp loolu moo leen may fit ndax xale bu defee naka su dul noonu baayam duma ko yaayam du ci sax yiy yàbbi du ci sax wax romb la jàll la def atte sax ba àdduna di baax bu papa di dóor doomam yaayam du ci ñemee wax day noppi rek dem yoonam maandu ci ba mu yar ko ba mel na mu bëgg ndax ñun sama mbokki jigéen ñi sax nag laay waxal doom moom bu ko góor yaree ñun la ko yaral ndax gisagoo benn xale bu góor bu ne ci mbedd mi mbaate jigéen di def lu mu wër ta def ñu ne baayam ndeyam a ko liggéey rek la ñuy wax kon ñun la góor ñi di dimbali ñun ñoo war a muñ maandu ci suñ diggante xale yi ak seen papa ñun jigéen ñi ñoo ci war a maandu bu baax a baax bu ko defee góor ñi yar comme niñ ko daan defee waaye nag ñàkk a maandu gi daal xam naa moo waral lu baree bari ak yëngal gi mu yëngal kër yi léegi daal benn waajur sax ñemeetut a dóor doomam waaw dëgg la kon suñ Fallou foofu la ñu dellu si comme fi maane jeexale foofu la ñu tàmbalee ak yow loolu lan moo ci sa gis-gis yow waaye li ci sama gis-gis mooy ñu mag ñu njëkk ni daan yare exemple tey jii boo amee sa doom muy góor bu jàng jotee yóbbu ko ca daara ja mu jàng bu jàng ba wàcc yóbbu ko ci place yi métier yi moo xam métier bu mu ci mën di doon mu jàng métier bu demee ba métier am bënn fekk mu doon magum jëmm dina xam li mu bëgg ak li mu bañ su boobaa mën na koo bàyyi ak dooguma la nag sëñ Fallou léegi njàngum métier dafa yombatu ndax xale yi léegi boo ci jàngal métier bu wàccee joxoo ko dara boo léegi day seeti keneen est-ce que loolu dana tax am métier waaw loolu mu taxut am métier ndax man mi waxe yow métier mi nga xam si nii moom ci laay jëngu bi ma koy jàng fi ma daan xëy di wàcc fa ma daan ñibbi sore na trop te daaw ñoom yokk place waaye dama ko daan muñ ba tey yàlla may ma sama place bopp waaye nag gone tey léegi fonkutuñ métier ndax soxla yi moo bari léegi li tax soxla yi bari gone koo ci gis mu ngi yor téléphone connexion ñaar téeméer yi mu am jënd ko connexion xale jigéen yi tamit noonu di lekk ci ñoom kon mënoo ko booleeg jàng métier ndax mënoo yëngu ci yooyu ba pare doo yor dara.
waaw loolu tamit da ciy suñu bu baax a baax parce que bu fekkente ne da nga yor benn téléphone boo xam ne téléphone digital la ak jamono ji ni téléphone xewee ngay faral di nekk ci internet beeg yooyu ba pare amoo téléphone loolu tamit da ciy xaw a doy waar soxna maa ne damay dellu si ci côté boobu tuuti rek nga xamante ni comme da ci xale yu jigéen yi ñëpp nga xamante ni wàllu téléphone moom mën naa ne bari na lu mu defar waaye bari na tamit lu mu yàq ndax bu fekkente ne yàlla dogal na nga doon xale bu ndaw toll ci sa diggu doole wala boog ngay xale bu jigéen toll ci sa diggu ndënd comme ni ko wolof Njaay di waxee léegi nga ñu jëndal la benn téléphone boo xamante ni téléphone 50 000 la wala 100 000 francs ñu jëndal la ko soxna maa ne nga yor ko doon xale bu jigéen nekk ci kër gi di daagu ci kenn laajul la ku la ko jëndal soxna maa ne loolu tamit jur mu doy waar waaw loolu nag bokk na ci liy gën di yàq xale yi ndax ñun waajur yi daal comme ni ma koy waxee rek ñun daal dafa mel ni ñun xuma ba xaalis daf ñoo jiital xuma naka laa ko mën a waxee waaye yow mi jur sa doom li muy soxla yow mi waajuram war nga koy mën a xam di ci def li nga mën su ko defee saa yu ŋàbbee leneen indi nga woo ko ba mu ñëw laaj ko lii fan dadut am sax fit bi nag fitu nit jox ko téléphone mu ŋàbb ko dugal ci kër gi soo yaree sa soxna maa ne xale léegi ñeme na lu ne lu mu defagut ka la ñu wax wallaay li waral ñu ñeme ko mooy ci yar bi la boo yaree sa doom rek mbërgal ko parfois mu indi dara doo nga yaa ngi gis mu yor xaalis yow joxoo ko xëyut gontut yaa ngi gis mu yor xaalis lijjanti woo fu mu ko jële maanaam yow daal lijjanti woo dara parfois sax nga toog ba mu yàgg nga ne ko abal ma foofu 1000 francs yaa ngi yàq sa doom fan lay jële xaalis bi da nga ko war a lijjanti ba pare bul ko bëggal dara yow mi ko jur dee ko jariñ waaye moom bul ko bëggal dara parce que tur lu gut fu mu lay jariñee dara soo defee loolu bu indee buñ ko joxee téléphone ca mbedd ma wallaay laa seen du ko ñemee nga bu indi ci kër gi ndax dina bàyyi xel waajuram bu baax a baax a baax a baax waaye nag bu fekkente ne dangay toog ci kër gi rek lu mu indi nga jël lu mu indi nga bokk ko moom toog ba mu yàgg am abal ma 1000 francs abal ma 200 kooku lu sa doom def na wax dëgg yàlla neexu ba neexu waaye yaa ko ci jàppale ñun waajur yi daal dañoo war a góorgóorluwaat ci doom yi bu baax a baax a baax a baax di leen teg ci axe waaye tamit am na ci côté boobu bala may dellu ci suñu laam damay ñëwaat ci yow tuuti parce que tamit côté boobu dafa am ñoo xamante ni maanaam lijjantuwul dara ci seeni doom lu leen neex na leen ñoom dañuy xëy suba boot seenu saak mën naa ne la par exemple mën na maa jël exemple ci marché Ocass nga jóg boot sab saak xeesal ba xonq tur rangoo sab saak topp marché bi di wër ba tisbaar nga ñëw ne salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam nga dikk toog yaa xam muy sa saal foo mën di toog nga dikk ñu tibbal ak añ indil la tegal la soxna maa ci xale bu xonq tur te mënoon lii ngay liggéey loolu tamit lu doy waar waaw ba léegi fi ma ñëwoon ak yow rek foofu laay dellusiwaat nit daal bu ñàkkee ab yar day capable lépp lay ñemee def waaye nit bu amee bi yar wallaay la asim ñeme wut a yendu àll te ndeyam xamul fu mu jëm ñeme wut a solu dàllam génn kër gi te tàggoowut bañ xam fan la jëm farata lay doxe wala déet waaye nag comme ni ma la koy waxee rek daal yar bi daal fi la lépp commencé yow mi yor sa doom daal boo ko xamalee ni lii moo mën a nekk lii moom dama koy bañ doom ju jigéen ak ndeyam dañ daan waxtaan nga woo sa doom fu kenn nekkul yow moom yàlla nga tegal ko ah ñun de suñu famille wax dëgg yàlla nangam ak nangam mosu cee am képp kuñ mas a yor ba mu sa yi de fii la jaar fii la say mag jaar fii la diw ak diw jaar su fekkee bëgg nga lu baax da ngay jaar fii di wax ak moom mu di la dégg parce que kenn dofut nit koo yedd dana xam ne da nga koo yedd waaye tamit nag bàyyi muy def lu ko neex boo génnee ci bitti ànd ak nit ñi di ko yuuxoo ko def yëf loolu du jariñ dara day yàq rek waaye du jariñ dara soo ko yuuxoo rek may nga ko fit waaye boo ko bàyyee ba mu guddi ba mu tëdd nga toog waxtaan ak sa doom xamal ko li nga xam ne moo gën ci moom xamal ko li bon ci moom dina xam li koy gaañ tey dina xam li koy gaañ ëllëg fu mu mën di dem tamit su demee bay bëgg a def nangam affaire bi dina dellusiwaat ci xam moo ne ah man ne lii sama yaay daf ma ko doon tere bañ naa loolu dëgg la kon baax na jërëjëf soxna Mané fa baax sëñ Fallou bisimilah nga tàggatoo waaw di santaat bu baax a baax di santaat ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel site internet bi ku ci mel ni Ndama Mbaye ak ku ci mel ni Serigne Gora Samb Serigne Mafal Samb Serigne Modou ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm tout le temps ñu ngi bàyyi xel émission bi di sant waa Ndindi bu baax a baax jërë ngeen jëf. soxna Mané bisimilah tàggatoo. waaw sëñ Fata maa ngi ñu tàggatoo ci jàmm te tàggatoo jàmm daal di ñaan gisewaat di def émission bi comme ni ko nit ñi bëggee à chaque fois di nuyu nag sama borom kër nag sa deex sekk bu baax moom sama góoru àjjana googu di ko ñaanal jàmm te di ko siyaar baax
di ñaan yàlla may ko fan wu gudd lool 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 barke Sëñ Tuubaa ndax nekk nit koo xam ne ku ma jàppale la nit ku ma soutenir la comme ni ma koy waxee à chaque fois parce que sonalu ma ci lenn nag wax dëgg yàlla sekk jagay sa jëy borom jeeg jaam ñi man daal moom laay bëggee kon jërëjëf ñoo leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sëñ Lam ñoo lay siyaar di leen ñaanal jàmm soxna Mané kasaalika li leen di doolee fàttale rek mooy soxna Ngéye borom restaurant bu mag bi li nga xamante ni boo egsee mën naa la ci poste police bi rek sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallilou en face route bi jëm Daara Jolof da nga jàkkaarloo soxna Mbéye nee naa la kooku ngay ñëw restaurant mu jox la ganaar boo xamante ni boo ko tijjee yow sa jëm bopp yaa koy rayal sa bopp saafal ko sa bopp ci biir pool bi teg ci say luyum ba mu baax nga xewlu waadu nga woo say mbokki caameen soxna maa ne ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax jërëjëf fa nga naa woon café gu tàng nga waaw dëgg la foofu laa naa woon waaw seen café Touba Daaru Jaxate mooy fa nga naanu café gu tàng te la waaw te nga duggoon sama grand boub bi café googu kenn musu koo gis café gu am guula nag café googu yomb ci café yi daal ndeysaan président bi nee naa la nit ku ni baaxee amu fenn moo ma xelil benn kaasu café suñu lam café gi bi ma ko guuxee ñoo àndoon maanaam damaa yëg ni mu jaaree ci sama cookeen bi jàll ci sama digg gannaaw gi rek koy waxi muuma nga fa wax man sax dama yaakaar sëñ bi da ngaa far muuma keroog leen yàlla defal jàmm ñoom waa Daaru Jaxate am solo ngi noonu jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Alaaji Baara Mbay sama xarit jàngkat bu ma koy ziar bu baax yàlla na yàlla defal jàmm ba ajuma ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf